Yilala Bamba ya Rasul Bamba mane sula misal ay géej war waa Sénégal Yilala Bamba ya Rasul sula jàlle genn gaal Seydu samantal xarnu bi La ilaha illallah Bamba Bamba di géej ku tàbbi géej fekk fa géej ku ne fa géej La ilaha illallah Rasul kuy jaleer yaa ba di géej te puusukaay xarnu bi Yàlla ko jiital jaxadeem du tee ko Ahmadul Xadim jiitu nga Adama ak doom jiitu nga mboolem xarnu bi yoon wa mu aw ba def mbindeef ba def doon may gën ci mbindeef ma ne su ko xamal mbindeef jomb na mboolem xarnu bi la ilaha illallah Bamba Maam Jaara Buso la ilaha illallah bay diwaan la yëmbo bay diwaan la ilaha illallah bay diwaan la yëmbo Zikru laay maam bu dogo bay diwaan la yëmbo Zikru laay maam bu dogo bay diwaan la yëmbo la ilaha illallah bay diwaan la yëmbo danu góoro dafay réer sagam leer nga jaan illallah bay diwaan la yëmbo danu góoro dafay réer sagam leer nga jaan danu góoro si baro dabal góor digaloo danu góoro si baro dabal digaloo la ilaha illallah Seex Ahmadu Bamba kenn la Bamba kenn la la ilaha illallah Seex Ahmadu Bamba kenn la la ilaha illallah Seex Ahmadu Bamba kenn la la ilaha illallah Seex Ahmadu Bamba kenn la yow mi nga xam ne ku la moy du tee nga may ko ngeen ci may jéggal nu sun moy te may nu ngeen ci may ak yërmande bu nu ko jàppee buñ mayee buñ tayul ak buñ tayee alul nu yaa gis kay mayee jéggal gu ànd ak yërmande yow mi nga xam ne ku la soob nga may ko leen ku lu ko soob moom fàtte la ma ñàkkoon di boob ala ngir sa yërmande yow mi nga xam ne waaju suur bay fàkki maasam fe du buur yaa ko lekkal defal ko buur lekkal nu ngir sa yërmande yow mi nga xam ne waaju duuf bay dox di faat
ñu def ko Makka day jubal pas-pas yi ngir sa yërmande yonen ba buñ ko gisatul day gis la gay teftale lool ku bañ a juuyoog say ndigal gis ko mu war la yërmande doomam ya buñ leen gisatul day gis sa yoy ñuy rafetal sunna si tey awlul ndigal doy nanu ak sa yërmande baytil muqaddas wa saamaki madinatil huma bu ñu gisee Daaru Salaam doy nanu ak sa yërmande bu ñu gisatul yooya juma te gis fi yow gën ji juma ñu def ko muy yooye juma tey bëgg am sa yërmande ñu def ko muy yooye juma tey bëgg am sa yërmande ñu def ko muy yooye juma tey bëgg am sa yërmande boo doon ziyaara jeeti Faas kon aj la yaay gën ji aas boo doon ziyaara jeeti Faas kon aj la yaay gën ji aas yow la nu jébbal sunu paas dugal nu gaalu yërmande yóbbu nu Jannatul Ula kër ga amul tiis ak balaa boole noog ku lal ma la jox ñu fa ngeen ji yërmande te boole noog ku lal ma la jox ñu fa ngeen ji yërmande bu ñu demee yawmal iqaab ramu ñu bun ñu fay saab te bun faruus wali fa seeb ngir ña ko ñàkk yërmande yal na nu sax ci yow ba dee nga sax ci yoonen te wa dee yal na nu sax ci yow ba dee nga sax ci yoonen te wa dee mel ni xudaar ma te wa dee amiina ngir sa yërmande te bu nu yaag metti du dee malaaka yay mbugal bu dee bu nu ñu gis képp ku dee ramu ko ngir sa yërmande yërëm nu may nu li nu ñaan te bun te gis benn safaan may nu li la ñaan nun te ñaan ka war nu ngir sa yërmande amina amina ne leen amina ndax ñu boole leen ci waxi Muusa falu ngeen sa goote am sa yërmande doole mbaax gërëmoo ak i leer yu gëndoon doole mbaax gërëmoo ak i leer yu gëndoon may nu mbaax sol nu leer may nu loo dootul na ko
soob muy nango may nu doole jabir ba mu feeñ fii ci biddew yow am nga booy maam man nga boob lay soob daal muy nango la ilaha illallah sayyidina ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah sayyidina ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sayyidina ya rasulullah la ilaha illallah sayyidina ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Sayyidina ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi la ilaha illallah sayyidina ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah Sayyidina ya rasulullah ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah khadimu ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah Sayyidina ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah sayyidina ya rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah rasulullah ta'ala alayhi wa sallam aduna dem